Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas naa jóge ca jàkka ja jubal ca daara ja bam agsee ne mbaa biddantuwu leen ñu ne ko déedéet mu ne ko bëgg wërsëg du ko def daa di ne na ngeen def bëgg ngeen tula ñu ne ko waaw mu ne ndaw daana ko bëgg xam ngeen ko ñu defe ne lu ñuy bind la mu tomb ñetti tomb ne bul yéene kenn lu bon bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bu ko defee loo xam ne waaye yéene na la ko wala mu wax la ko wala mu def la ko ca waaja rekk lay dellu. Sëriñ Tuubaa nee na soxlawoo leen leen di gunge ca bàmmeel di leen fa wéttali bala ngeen caa dem te mooy jëf yu yiw liimaan ak lislaam ak lixsaan nag moo leen di gunge. liimaan mooy nga bañ a bokkaale yàlla ak dara, lislaam mooy loo man ci liñ la digal nga def ko, lixsaan mooy boo koy def buñ ca àndeek yow ak nga def ko, buñ ko ànta yow nga def ko. Sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa laaj benn waay foo nekk muy waxi dëkk. sëriñ bi ne ko man day léeg-léeg may laaj kenn foo nekk mu may tuddi dëkk, dama bëggoon ku ma ci laajate foo nekk rek mu ne maa ngi ci waajib ak man dóob di noppalu di sonne mu baax maa ngi ci waajib ak man dóob di sonni noppaloo ci mu baax. daa dina gees sëriñ bañ ji njaay ne ko yow ana foo nekk mu ne ko maa nga fa ma bawoon. sëriñ bi ree ne ko waajoojo la sax waaye kon loolu mu wax ngay wax. waajib mooy lu war, man dóob mooy luñ sopp, mu baax mooy lu dagan. moo tax mu ne dama bëggoon ku ma ci laajate foo nekk rek nga ne man day maa ngi ci waajib ak man dóob di sonn di noppaloo ci mu baax. Sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na liimaan ak lislaam ak lixsaan bu diine dee ak càll la ñetti jaaro lañ ca yoo xam ne benn mënu cee dem wacc sa morom. ndax bañ santaane nee na ñëpp am liimaan bu ñu waxut woon ci xol kum neex nga ne ñokket jóg ne ab julit la, waaye boo ko waxee ñu ne la liimaan ci xol lay nekk. waaye bu fekkee liimaan ci xol lay nekk te xolam kenn gisu ko dañ naa nañ seeti lislaam te mooy ay toolam, ñu ñëw fekk ko ñaq wa dale ca bopp ba daanu ca tànk ya ñu ne wax na dëgg, nañ seeti lixsaan te lixsaan ci lépp lay nekk. ñu xool jëfam lépp yàlla kese tax ñu ne wax na dëgg. Sëriñ Tuubaa nee na li fi nekk mooy lu mat a def ak lu matut a def ak lu ëpp a def. li mat a def mooy jaamu yàlla dana la jariñ ci àdduna ak ci alaaxira. li matut a def mooy fo du la jariñ ci àdduna du la jariñ ci alaaxira. li ëpp a def mooy yàlla dalay alak ci àdduna alak la ci alaaxira wal iyaasu billah. waxi sëriñ bi ci xam-xam innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama inna la azizun xafuur. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na xam-xam ñaar la, buy jariñ ak buy lor. biy jariñ dalay wammat jëmale aljanna, biy lor dalay wammat jëmale sawara. sëriñ bi nee na xam-xam ñaar la, bi lay jariñ ci àdduna ak alaaxira ak bi la dul jariñ ci àdduna ak alaaxira. bi lay jariñ ci àdduna ak alaaxira mooy li nga xam ci lu baax di ko def ngir jëmmi yàlla ak li nga xam ci lu bon di ko bàyyi ngir jëmmi yàlla. bu nit dee génn àdduna lu dul ñaari xam-xam yi du ànd ak moom. lim defoon ci lu baax moo koy tàbbal aljana, lim bàyyi woon ci lu bon moo koy musal ci safara. lu dul ñaari xam-xam yi nag day jóge ca ka ko xam dellu ci téere yi, jóge ci téere yi dellu ci alquraan, jóge ci alquraan dellu ci lawxul mahfuus. lii mooy xam-xam bi ñuy wax ci alquraan. moo tax sunu borom di wax na waqul rabbi sidni ilman ak kam min fiatin xalilatin xalabat fiatan kasiratan bi isnillah. daa di ne li tànnkat bi tànnal kañ tànn mooy lañ tànn ci mboolem yëf yi te mooy xam-xam bu am njariñ. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na xam-xam bokkul ak xam yàlla. bokk na ci misaali xam yàlla sunu boroom boo gisee aw jiwu xam fa muy mujj bu saxee ndax dana rafet ak dana ñaaw ak yeneen yi cee soso. sëriñ bi nee na sëriñ bi mas naa woo maam Ceerno Birahim boole ko ay nit ne ko dama bëgg nga ànd ak ñii ngeen dem raxasal ma sama der. mu ne ko mooy wasab der am na lu ñuy raxasa mu ne ko axakay doomi soxna yi dañ ne dama fay jàngu yi, ma bëgg nga ànd ak ñii xamal leen li ma la xamal. su ko defee danañ ci xamee dama fay jàngu yi am dama koo taal. daa di wëlbatiku ca ñooña ne leen njàng mi ma leen di dégal dama bëgg mu bañ a yàq ci liggéey bi dara. dama bëgg ngeen doon paaka te bañ a doon gobar. paaka day dagge ñaari wet, gobar nag genn wet.
am na ko mas a jox sëriñ bi ab kaamil mu ne ko lu jàng xewi téere yii na nga leen jàng door a jëm foo jëm. al-Axdari yu risaala ajrumi asanun waxi sëriñ bi ci sant ak muñ innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri xisaabin washkuru lii wala takfuruni. am na ci taalibe yi koo xam ne sëriñ bi da koo wàcce woon waaye mu taa am ak njëbbal maanaam mu taa am ku jëbbalu ci moom ba mujj muy ñaxtu. sëriñ bi dégg ko woo ko mu dikk mu ne ko man day dama yaakaar ne koo xam ne laata muy ñëw ci yow sunu borom da koo defaral ab gétt ca sawara te dogu ne dana ko ca tabbal nga di ko tinu ba mu dal ko àjjana te duutu ca jóg daa war a sant waaye wërta xarab mu ne ko tuub naa ko. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaaral lahu nee na bu ngeen xamoon li ci matti yoo dana jàppandu ci yéen te da ngeen ci sant yàlla sunu borom. yooyu mas nañoo bari gànnaar lool. sëriñ bi wax ne bokk na ci mbir yi gën a gànjaru mbir moo xam ne ci ay tegtal yu la koy tegtal rek nga koy xamee ndax lu ne am na sabab waaye maa ngi leen di dénk tuub ndax yàlla ci lay fare ñaawteef yi. bu ngeen bëggee tuub ga gën a rafet nag bis bu ne na ngeen yéene def li leen yàlla digal ak bàyyi lim leen tere. bu ngeen defee loolu rek yàlla dana leen dimbali ci topp ndigalam te bu ngeen defee ay rëcc mu jéggal leen ko. di leen yéene aw yiw nag ci mbir mu ne. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa ñëw dëkk bu ñuy wax wàjje bam toogee ca pénc ma dégg jigéen ji jooy mu woolu ko mu ñëw mu laaj ko looy jooy mu ne ko dama amoon benn doom bu jigéen mu dem ba toll ci dem kër mu faatu. sëriñ bi laaj ko ndax dañ la ko dénkoon am dañ la ko mayoon mu ne ko xanaa dañ ma ko dénkoon. sëriñ bi ne ko dénkaan luñ la dénk dem ba di ko fab ku ne di ca dégg sa baat mel na ni danga ko fasutoon a delloo. ba tey am na beneen nettali bu xaw a mel noonu boo xam ne nekkul ci téere bii waaye magama ko nettali muy soxna soo xam ne boroom këram dafa faatu bàyyi ko ak ñaari doom bu dëgëraale ak benn perental. ñu dox ab diir doom bu dëgër ba faatu ñu tekki diir bu gàtt perental bi itam tawat ju metti mu jaaxle ne na dem njaareem fekk seeti sëriñ Tuubaa ngir mu ñaanal ko. bi mu dikkee ci njaareem ci Ahmadu Bamba radiyallahu anhu yàlla dimbali ko mu gis sëriñ bi. bi mu nuyoog sëriñ bi ne ko lu doon tànk yi mu ne ko Mbakke xanaa jaaxle rek. sëriñ bi ne ko ana lu la jaaxal mu ne ko xanaa sama borom kër génn àdduna bàyyi ma ak ñaari doom ku dëgër ak kii ku dëgër kooka nag toppi na ko ñu tekki ab diir kii tawat ba nar dañ ci ay loxo loolu mooy li ma jaaxal. sëriñ bi ne ko ndaxam janj ba ca Madinatul Munawwara keroog ba mu nekkee ab janj ba tey jii fépp ak joor la maanaam keroog ba ñu xaree suuf ca Madina def ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba fii nu toog suuf jumbu la war kenn. sëriñ bi nee na ku dul tooñ du fayu yaa ngi ci sëngi su amul bunt saa soo tàmbalee fayu sàq nga bunt. daa di ne dama mos ci tooñ ma muñ loo xam ne moo tax ma di leen digal kuñ ci tooñ mu muñ ndax dañ ma tooñ ma muñ ñu fayul ma fay ma. sëriñ Tuubaa nee na buñ la tooñee nga muñ ngir yàlla dalay fayul tooñ gi fay la muñ gi. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaaral lahu nee na bi mu nekkee maa yomba am na bis ab commandant ñëw ne ko yaway Ahmadu Mbakke mu ne ko waaw mu ne ko mbaa xam nga ne liñ ma sant ci yow danaa ko def. sëriñ bi ne cell mu dellu waxaat ko sëriñ bi ne ko ba mu ñetti yoon sëriñ bi ne ko manit li ma sama borom sant danaa ko def. mu ne ko analu la sa borom sant mu ne ko loo ma def ma muñ ko ngir yàlla. mu ne ko loolu ñëpp la ko sant ndax moo ne inna allaha ma as-sabirina. sëriñ bi ne ko waaw waaye maa ko ci mas a def. aji bind ji téere bi nee na inna allaha ma as-sabirina jooju tubaab bi tontu sëriñ bi xëy na da ko laaj ba xam ko door a ñëw ci sëriñ bi ndax ñoom yu mel noonu daanañ ko def ngir xam guñ xam ay tontam. waxi sëriñ bi ci xol yawma laa yanfa'u maalun wala banuna ila man ata allaha bi qalbin salimin. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na xol bu dee wëndeelu ci xalaat nguur sunu borom gu nëbbu gi bu dellusee yu fàddu lay ëndaale waaye bu dee wëndeelu ci yuñ xaraamal ak yuñ sib bu dellusee ay ayub rekk lay ëndaale. sëriñ bi nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay xaraf yu bari nekk ci da koy dolli ak muuru. misaalam mooy garab gu wex ba noppi naat ga da koy dolli ak wex rek
bu fekkee nag ak yiw ku texe ma nga ca xol ba bu ca ay xaraf yu bari nekkee da koy dolli ak leer ak neexit mel ne garab gu neex ay meññetam naat. xikam nag saa su tàbbee ci nopp ba jàll nopp ba àgg ca xol ba ñaawteef wu fa sax da koy dàq daldi tasaaroo ci yaram wa su ko defee boroom xol ba nekk ku yiw amuk texe. waxi sëriñ bi ci bari wax man kaana yu'min billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut xadis la. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na nit ñi ñetti xaaj lañ, ku yeewu ak ku dof ak ku gàtt xel. nekk yeewu mooy kuy jaay wurus ci lu ko gën a gànjaru ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala muy sikkar turu yàlla wala mu noppi. ab dof nag mooy kuy jaay wurus ciw xal wala jaan wala jiit ndax day bàyyi wax lu baax ak di sikkar di wax lu bon wala muy jëw ak waxi caay-caay. ku gàtt xel nag mooy ki nga xam ne day jaay wurus cib dóom wala suuf wala ay sagar yu ràpp wala ñax ndax day bàyyi wax lu baax di waxi neen ak lu ko amulul njariñ. waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci ku bëgg a àgg ci yàlla wa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu am na ku ko masa wax dama bëgg a àgg ci yàlla mu ne ko ndax mokkal nga isaa jaa'akal munaafiquuna bam jeex mu ne ko waaw mu ne ko taril mu tari ba agsi ci xaaloo nashhadu mu ne ko taxawal ñeent yooyu moo dox sa digg ak yàlla nafsu shaytaanu hawa dunya xarafi nashhadu la koy wax nuun gi mooy bakkan siin gi mooy seytaane haa gi mooy bànneex deel gi mooy àdduna. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na luy àggale ci yàlla sunu borom buntu la lu dul àggale ci yàlla nag kéeraay la. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ab jaam bu jubloo boroomam di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem ba àgg ci moom bu ko ne sama borom dama bëgg nangam mu ne ko sama jaam bi jël ko. bu ko ne dama ragal nangam mu ne ko bu ragal mucc nga ndax moo bind lépp te mën na lépp. bu fekkee lam bëgg lum ko tànnal la mu dal ko koy andil nam ko bëggee wa illaa mu wotee ko leneen lu gën ci moom. bu dee lum ragal la itam mu dàq lépp wala mu dàq lam ca ragal ba mel ne sawaraw sunu maam Ibrahim wala géejog Musa alayhim assalaam. waxi sëriñ Tuubaa ci ku xam yàlla alaamatul aarifi billahi alkarim xalbun muwaxidun bi shukrin la yarim ma tawajjuhin li rabbil kaafi fi shidatin wa amrin ak kaafi. sëriñ bi nee na ko xam yàlla bu wammatub jaam day dox diggam ak saytaane di ko booleeg yàlla sunu borom tabaraka wa taala. waxi sëriñ Tuubaa ci waruk am ab sëriñ yaa ayyuhal lasina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata. sëriñ Tuubaa nee na ku jublu yàlla yàlla jubale la wépp yiw ku jublu ku dul yàlla yàlla jubale ko wépp lor. ni ngay jubloo yàlla nag moo di nga wut sëriñ bu lay xamal li nga war a def ak li nga warta def ci topp ndigal nag ci la mboolem yi àggale ci yàlla di jubloo ci la gàllankoor yépp di dëddoo. waxi sëriñ bi ci njariñi bari looy siyaari sab sëriñ laa yantaxi li darari wasiiru wa bi yahdi llahu man yazuru. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu. sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu anhu mas naa tëdd guddi am lu mel ne dana ko yeexa wuy ji dana delloo ab cër mu jóg julli ñaari rakka tëdd amaat lu tolloog moom ne ko wàlli yu moom lu su ko aw des mu daldi jóg takk wuti njaareem bi mu agsee fekk sëriñ bi radiyallahu anhu di laajte ndax agsi na bi mu nuyoog sëriñ bi wax ko ak jaaxleem ak lim dégg sëriñ bi ne ko Masamba day def bu ma jekkee ba sama xel dem ci kenn ci yéen fere yi buñ mënee am ndaw lu ko mën a dab ci saahir dab ko bu mënta am nag noonu rekk la ñuy def. boo gisee ñu woo kenn nag ci yéen juróom benn yi ñooy ñëw fi nun anwaaru asraar al barakaat al manaafi xuyuuru dunya wal aaxirat ne ma sunu boroom moo nu yabal si nee na nga boole ñoog diw bu boobaa bu ma nee gees yam ci diw moomu nag du ma def lu dul jox ko ko moo tax faral fii siyaar si di baax bu ma gisul diw moomu nag def pexe yum ñëwee juróom benn yooyu nag dañ fi dul toog day def bu nes kiis ñu bëgg a dem te du ma bëgg ñu dem ma daal koy jox keneen
su ko defee bu kooka ñëwee lañ koy jox mooy nuroog ay gaarit loolu mooy wàlliyu moom loo su ko aw des yeexa wuy ji dana delloo ab cër nag mooy loolu ñu jox keneen fere yi mooy taalibe yi al anwaar mooy ay leer al asraar ay sekkare la al manafix ay njariñ xuyuuru dunya wal axira mooy yiwu adduna ak alaxira nees kiisi mooy bu ca kanam gaarit mooy desiti ndab waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci barik wali yi ak malaaka yi wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na malaaka yi ak wali yi kenn xamul nuñ day kudul yàlla mi xam lépp wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa mas naa am naar bu ñëw ci sëriñ bi xumbal kàddoom lool sëriñ bi yebal sëriñ bañ ji mu xool ko naar bi ne ko neel sëriñ bi taajul aarifina moo ko bëgg a gis taajul aarifina mooy kilifa ñi xam yàlla sëriñ bi ne ko nee ko na muñ naar bi ne ko nee ko mënuma muñ sëriñ bi ne ko xanaa kon nam waxee du na ne ko al aarifuna la yatanasauna ñi xam yàlla duñu xëccoo bam ko waxee mu jàpp ci loxoom ne ko nee ko samaani abi bi haasal ismi tafaulan la xayru ne ko sama baay moomu ko tuddee ngir mébét lu baax sëriñ bi ne ko waaw waaye al aarifuuna moom la yatanasawna ñi xam yàlla duñu xëccoo waxi sëriñ bi ci saxaaba yi asxaabi ka nujumi bi ayihim muqtadaytum waxtadaytum xadis la sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na saxaaba yi seeni pas-pas ak seeni yéeneeg wax ak seeni jëf ak seeni jikko lépp ci yàlla sunu boroom la jublu te ci la jëm bi nusxi lil xalqi wal imaani qad jubilu turan wa qasdi la si axlatul kuffaaru wa safxu wal xilmu daban lil jamii kama kaanu yu di mën a taqawan xaysuma daaru ma nga ca raaya sëriñ Tuuba waxi sëriñ bi ci alal wa alamu annama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun azimun sëriñ bi mas naa am ab naar bu dogu bis ci mu yawwi ko ba sonal sëriñ bi lool ab am ci taalibe bu ko xixital bam ne ngalañ jaaxaan sëriñ bi wax taalibe bi wa ma ana bi taalil muminin man duma koy dàq julit li nga ma defal nag ma ko mujj defal tey daal di faxasal naar bi suuf sa ne ko jegesil yaag ñi fi nekk ñépp ñu daal di ñëw mu ne leen gis ngeen kii nga xam ne daa bëgg a dox sama digg ak li may def ngir bëgg a jot ci soxlaam dama bëgg ngeen xam ne alal ji yéen ñi ko fi indi ak ñi ko fiy jël si yéen a yem képp ci man ndax ñi ko fi indi lañ jublu xam nañ ko xam naa ko te danañ ko am ñi ko fi laaj si itam alal day loo xam ne day yow boroom bàyyi ko fi barab koo xam ne dala koy laaj nag daa mel ne ku ŋàbb paaka di la dogal buum googee la njoñ mooy takk bu dër waxi sëriñ bi ci doom wa warisa suleymaanu daawuda wa qaala yaa ayyuha nnaasu limnaa min mantiqa tayri wa utinaa min kulli shay'in inna haasa lahu wal fadlul mubiin sadaqa allahu alazim sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na doom ñaar la doomi xol ak doom doomi xol mooy donnu mbir doom mooy donnu mbóot doom mooy donnu alal doomi xol mooy donnu mbir doom mooy donnu alal waxi sëriñ bi ci mbokk wa abudullaha wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurbe wal yatame wal masakini wal jaari sil qurbe wa jaaril junubi wa saaxibi bil janbi wa ibni sabili wa ma malakata aymanukum inna allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuuran sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na axun faxun mbokk gu mu ak fiir la fiir nanguwul lu ko féete kaw sëriñ bi daana tomb fukki tomb ak juróom benn yoo xam ne ñeenti tomb yi ci lay firee ca des ñeenti tomb yi mooy yàlla mi la bind ak sa mbokkum jegeñaale ak sa mbokkum taalibe ak sa mbokkum dëkkaale yàlla mi la bind digle nga def lum digle nga def lum tere nga bàyyi lum dogal mu neex la sa mbokkum jegeñaale bokk yéene bokk pexe bokk li ngeen am sa mbokkum taalibe soppante wóolonte dimbulente jaambur bi nga dëkkal bu ko xeeb bu ko bañ bu ko yàpp waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci jëw wala yaxtab ba'dukum ba'dan sëriñ bi nee na bu leen waalaan seen dàgga bu leen lakk seen dàgga waalaan sa dàgga mooy jëw ab julit
ndax boo ko dee jëw dañuy jël sa lu baax di ko xëpp di ko jox lakk sa dàgg mooy jëw ab yéefar ndax boo ko dee def lu bonam lañuy jël di lu ko xëpp muy lakk sa lu baax bi sëriñ bi waxee lii sëriñ Masamba Diop Sam ne ko ma yaakaaroon ne jëw yéefar moom amul solo sëriñ bi ne ko mos ngeen jàkkaarloo waalaan xëy na du soreek wàlli di jox keneen dagg mooy fu ñuy bojje waxi sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci néewal nelaw kaanoo xalilan min al-layli maa yahjauna sëriñ Tuuba qaadallahu llahu maxtaara lahu nee na guddi gi lu gudd la bu leen ko gàttal ci nelaw bëccëg bi lu sell la bu leen ko naxal ci moy waxi sëriñ bi ci fetal sëriñ Tuuba waxi sëriñ bi ci fetal inna allaha yudaafiu an allasina amanu maam Seex Anta mas na indi fetal ci sëriñ bi ne ko baax na ci kër gi sëriñ bi ne ko seex kii lum la may boo ko tegee mu xañ la ko waxi sëriñ bi ci xare Samba Sadio minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na xareb Samba Sadio jaam buñ jàpp mënta takk ab sëy mënta aj Makka Samba Sadio ay ab barab la Lat Joor moo fa doon xeex ak Ahmadu Sayxu mi nga xam ne ab julit la woon sëriñ bi alal yooyee ca Lat Joor jële woon lay wax muy jaam ya ak leneen xëy na lim doonoon ab julit moo tax wallahu taala aalam waxi sëriñ bi ci politique wa taj'aluuna rizqakum annakum tukadibuna sadaqallahu alazim sëñ Tuubaa nee na politique baa gi mooy al-bu'du min allahi laam gi mooy laanatullahi taa gi mooy tarku salaati kaaf gi mooy al-kufru billahi al-bu'du min allahi mooy sori yàlla laanatullahi mooy rëbbug yàlla tarku salaati mooy bàyyi julli al-kufru billahi mooy wedd yàlla wal iyaasu billahi taala waxi sëriñ bi ci ñaar ñuy jubale ak waxam ci xëccoo wala tanassahu fatafsalu wa tashaba rihukum sadaqallahu alazim sëñ Tuubaa nee na ñaar ñu jubóowul nga di leen defare yàlla na nga fekk ci ñoom ñaar yàlla na fekk kenn ka bëgg a xam dañ koo tooñam déet ndax yàlla mu mën a jéggale bu yëg ne dañ koo tooñ kenn ka bëgg a xam dafa tooñam déet ndax yàlla mu mën a jéggulu sëñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaar lahu nee na xëccoo bu mu leen fekk ci lenn boo ko moomee ak boo ko moomul boo ko moomul bàyyi ko boo ko moomee bàyyi ko bu demee ba mu yàgg dana ñëw ne la ay la yéwén yaa ko moom mi ngi nii am na gone yu doon fo ba am ku jooy sëriñ bi radiyallahu anhu ne ana ñu ne fii am ku ne ko nun mu ne leen lu ngeen fiy def ñu ne ko dara mu ne te bëgg dara kaay leen ñu ñëw mu laaj ana ñu doon gëjoo ak luñ doon gëjoo ñu wax ko mu ne leen dama leen a bëgg a wax ku ci dund ba am lu ko naqaritam koy fajin wa ca gën a gaaw ana nu muy def bum ne damay def ba mu faju bum ne damay wax ba mu faju ndax boo ne damay def ba mu faju day soppiku sawara lakk la boo ne damay wax ba mu faju day soppiku gaynde fadd la ana kay nu muy def day muñ su ko defee day soppiku ndox mu sedd nga naan ko gëjoo mooy xëccoo waxi sëriñ bi ci xeeti jataay yi wa imma yunsiyanaka saytaanu fala ta'ud ba'da zikri ma qawmi salimina ba'da zikri ma qawmi salimina sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaar lahu nee na toogaaleeg gone fooki caaxaan rek moo ciy juddoo toogaaleeg jigéen mooy yàlla rek moo ciy juddoo toogaaleeg buur rëy rek moo ciy juddoo toogaaleeg borom xam-xam sàmmonte rek moo ciy juddoo toogaaleeg ko xam yàlla nag xol bu yiw rek moo ciy juddoo sëriñ bi nee na fu ñooñ yiw nekk yiw a nga fa fu ñooñ ay nekk aya nga fa naka noonu fu ñooñ yiw nekk aya nga fa fu ñooñ ay nekk yiw a nga fa wa huwa ma'akum aynama kuntum man amila salihan fa li nafsihi wa man ashaa fa alayha waxi sëriñ bi ci tariyaax wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun am na seexu pël bu tudd ngay dum mas na yi sëriñ bi ab téere sëriñ bi nangu ko nem daan nangoo téere yi
waaye nees tuuti mu wacc ko ne ko gaay doom téere bi lu mu ne ko tar yaax sëriñ bi ne ko kooku nee naa ko yaax fi suuf te jàpp tawféex leeraluk sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci baati wolof yi wa ma arsalna min rasuli illa bi lisaani qawmihi li yubayyana lahum sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na dër bopp ak dëjërle li leen wutale mooy dër bopp da ngay fekk lu la amal njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële dëjërle mooy nga fekk lu la amalul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële sëriñ bi mas naa laaj lan mooy lakkuk xol ñu ne ko mooy am lu la itteel nga bëgg ko lool mu ne nun dey buñ amee lakkuk xol mooy gis nit muy xaati goñ ci loo xam ne bu ca dëppul tabbi sawara ñu bëgg mu bañ caa jëm tam lànk xaati goñ mooy fasaka fecc maanaam di dugg ak génn waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd wa ahalla allahu al-bay'a wa harama riba mas nañuy laaj sëriñ bi mbirum jaay ak jënd mu ne leen xool leen Muhammadul Mustafa ak Muhammadul Fadil luñ nekk mooy la gën sëriñ Banji Njaay mas nay dem ci sëriñ bi jaar fu ñuy wax Caameen Bakri ci ku ñuy wax Ibra Gay mu ne ko boo demee ci sëriñ bi nga ne ko am na taalibeem bu koy nuyu bu tudd Ibra Gay bu la laajee fu mu ne nee ko mi ngi Caameen Bakri bu la laajee lu mu fay def nee ko day yaxantu ndax daa yor njaboot gu ndaw bëgg leen ca yor sëriñ Banji Njaay bi mu ñëwee ci sëriñ bi ne ko am na taalibe bu tudd Ibra Gay mi ngi lay ziar sëriñ bi ne ko fu mu ne mu ne ko mi ngi Caameen mu ne ko lu mu fay def mu ne ko dafay yaxantu xam naa nag bëgg naa xam lu mu war a def la wala déet sëriñ bi ne ko axa kay wa ahalla allahu al-bay'a wa harama riba xanaa luñ ci war a def ak luñ ci war a def xam nga luy riba mu ne ko déedéet mu ne ko bum ci sàcc bum ci fen te na moom bopp alal ja bu ko mënee noonu rek mën na ko wa ilaa fala mooy bu loolu amul du ko man sëriñ Tuuba qaadallahu allahu maxtaara lahu am na ku ko doon wax damay jaay te bëgg muy jar sëriñ bi ne ko dangay jaay lu nit ñi bëgg te yombal ko ne ko nag jayu jeelu jahanamu am na ñu ne wax na ko dama bëgg doom ju baax mu ne ko dangay dem ci kër gu baax goo xam ne lu lew la ñuy dunde nga takk fa koo xam ne bëgg na la nga bëgg ko ay waajuram bëgg la mu ne ko dama bëgg a tàbbi aljana mu ne ko li yàlla digle loo ci man def ko lum tere nga bàyyi ko boo faatoo xëy na nga tàbbi aljana waxi sëriñ bi ci faju daawu ibadallahi fa inna allaha lam yadax daan ila wadaa lahu dawaan sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na jàngoro boo ko nëbbee mu weer la sëriñ bi nee na ku jàmbat seen tawat ci yaramam na jàpp julli ñaari rakka ci barab bu wéet bu sëlmalee jàng yaa maani u téeméeri yoon ak juróom benn fukk ak benn bu noppee wax wamna minni hadal marada daal di tudd turu tawat ja bu dee soj mu ne wamna minni haasa sukkaama wamna minni bi fadlika wa juudika wa karamika kum neexit nga wax ko ci wolof te mooy boo jàngee yaa maani u ba noppi nga wax sunu boroom fegal ma tawat ji bu dee soj mu ne soj mi ci sag mbaax ak sa tabe waxi sëriñ bi ci melaw taalibe yi sëriñ bi nee na ñi fiy ñëw ñett lañ ñoo xam ne des na leen misaal ci mbirum lawbe muy ab gax akub juqi ak ndab luñ yett ba noppi ñooñu nag duñ mën a demandoo gax mooy loo xam ne kenn laalu ko ba ko yett juqi mooy ndab loo xam ne tàmbali nañ ko te aggul sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ndaxam mbooloo mi fere yi daa mel ne ku ci amul doo am jàmm te moos am na ci mbooloo moo xam ne nañ demee ka leen jiite mi ngi mel ne nga am aw yëkk ca Jolof nga bëgg koo andi ci njaareem te boo ko jiitalee mu yës nga wut mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ca seen biir muy bëngeen defe ne moo jiite
boo ñëwee ba agsi ca gétt ba nga ko bëgg a dugal nga ne ko ca yomm wëlbati nag ya sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu nee na taalibe itte rekk la war a am. itte nag mi ngi mel ne ndab, mbirum sëriñ mi ngi mel ne géej, ku ne ndab la nga itte woo ba taaj ko rekk lañ lay duyal. sëriñ ma fari kumba lawbe mas naa wax sëriñ bañ ji ne ko waxal ma sëriñ bi ne ko nekk fu mu nekkul metti na ma ndax sama xol du jóg ci moom, ma bëggoon nekk fi wetam. bi ko sëriñ bi déggee ne ko hakada al muridu la yaduruhu tabaaudu wa innama yaduruhu al ittifaatu. ab murid soreekub sëriñam du ko lor, geesu moo koy lor. nee ko fu mu mën a nekk baax na. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaarallahu nee na bu leen ma sikk leen lawbe bi, bu leen ma gërëm leen lawbe bi, ndax lawbe bi mooy ki yett ndab li. Cheikh Ahmadou Bamba mboolem ñi ko dëngaloon seeni këll kenn ku nekk la xaj ca sa ndab rekk la ca defal. sëriñ bi nee na bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ, bëgg gi ma leen di bëgg du leen jariñ. sëriñ bi mas naa wax sëriñ Moodu Jaw Paxa ne ko neel nit ñi ñu sant seen boroom, mu ne ko nit ñi ñi ngi lay sant. sëriñ bi waxaat ko mu wax ko loolu, mu waxaat ko mu wax ko loolu. sëriñ bi ne ko buñ ko defutoon ma wàcc leen ak seen borom.